أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وحده. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ورضي الله عن القطب المكتوم شيخنا ومولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني وعن جميع خلفاء المقدمين وأتباع أحباب. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. إخوة الإيمان نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ونهنئكم بحلول هذا الشهر المبارك، شهر الخير، شهر الخير والبركة. موضوعنا تتعلق وهي أحكام الصيام، أحكام الصوم. mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat kon beneen yoon. waxtaan wi ñu indi tey ci waxtaanu koor ba tey rek ahkaamu sawm. ñu ne taarifuhu maanaam définition bi ci luxa mbokk yi sax jaar nañ ci, waaye nag ni ko mbokk mi waxee keroog répétition pédagogique. mutlaqul imsaak ani shay, nga jàpp ci dara la ñuy wax mu ne as-sawm mooy imsaak, noppi. mu wax ci yàlla indi aaya bi yàlla wax ci alquran, wax ko sayida Maryam fa quli inni nadartu lirahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. ndeysaan bi ko mat wa dikkalee mu toll ci matu loolu ko yàlla waxoon bu ñëwee bëgg a wax ak yow rek nang leen wax ni man de dama woor nisar noppi, maanaam du ma wax ak tey kenn, ma wax ak nit. mu ngi noonu imsaaku bi ba tey définition bi mu ne nag ci charan, ci sharia, buñ ko waxee ci sharia, taarif bi ci sharia mooy al imsaak an shahwatay al batn wal farj min tuluci al fajr as sadiq ila ghurubi shams bi niyati taqarrub ila Allah. définition bi ci moom sawmu ci sharia mooy nee na mooy jàppul ci jàpp ci ñaari bànneex yi, walis nga def ñaari bànneex boo xam ne lu jëm ci sa biir da nga koy bàyyi, ak lépp lu jëm ci pëy mooy sëy, diggante góor ak jigéen sëy du fa am. la ko jalee ca fenkuk fajar as-sadiq ba jant bi di so, boobu mooy définition bi ci sharia. nee na nga yéene ci lan jaamu borom bi wala boog jege jëm ci borom bi tabaraka wa taala. nga neelam nag koor, mu ne koor jaamu yàlla la boo xamante ni yaram moo koy def. ñi koy jaamoo jaam bi di ko def ngir jege ci boromam, pour bëgg a jege moom ba boromam. bu ko defee koor googu bu ko defee dina yeyoo nag mu am ca tiyaabo bu mag, yool bu mag. yàlla dël na mooy dig na moom borom bi tabaraka wa taala ñi nga xamante ni dañuy woor te sellal seen koor, yàlla dig na leen nee na may gu rëy, payoor bu mag a mag ci ala lisaani nabi alayhi salatu wassalam. fa an abi hurayra radiyallahu anhu annabi sallallahu alayhi wasallam qala azza wa jal kullu amal ibni adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih wa siyamu junna fa idha kana sawmu yawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab wala yajhal fa in shatamahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni imru'un sa'im marratayn ila akhiri. mu ne abi hurayrata dañoo solo radiyallahu anhu solo na jële ci sallallahu alayhi wasallam mu ne yonent bi nee na borom bi tabaraka wa taala moo ni doomu aadama bépp jum jëf rek ñeel na ko lu dul koor moom la ñeel, yàlla kese lañ koy defal. nee na yàlla nee na maa koy fayal sama bopp. yeneen jëf yoo jëf mën na délégué malaaka mu fay la ko, waaye koor daal nee na moom moo koy fayal boppam. nee na koor pakk la, maanaam protège, li lay protéger da lay fekk ci nga bañ a toggoo ay bàkkaar. wiqaaya min irtikaabil maasi, koor day fekk nit ki ba mu bañ a def ay ñaawteef ay bàkkaar. boo xoolee nit ñi ndeysaan koor bu ñëwee nit ñi delloo ci yàlla, moytu mooy yàlla. mu ngi noonu wiqaaya baa ngi mu ngi noonu. mu ne yonent bi nee na kon koor pakk la, kenn ci yéen su wooree
bu mu def rafas mu ne ñu ne mooy ay qubhu fil af'al wal aqwal mooy bul def jëf ju ñaaw bul def lu ñaaw moo xam ci jëf la wala wax la lu ñaaw daal ba ko moo xam wax la wala jëf bul def laa yasxab nee na mooy yëkkati sa baat ca kaw di wax ca kaw di ŋàddeeku bul def wala yajhal nee na mooy ŋàññi saagaak wax ju ñaaw lépp lu ca lu mel lu jëm ci moom jullit bi moytu ko yonent bi da ko tere mu ne su fekkente ne nii sax dafa am ku la ŋàññi ku la saaga wala mu bëgg a xeexe yow yow daal na nga ko wax ne man dama woor wax ko ñaari yoon yonent bi ne maa ngi walladi nafsu muhammad bi yadi la xalafu fami saim atibu inda allah yawma alqiyama min rixil misk nee na mu ngi giñ ci ki nga xam ne bakkanu muhammad ci loxoom la ne mu ngi giñ ci yàlla lay wax xetu gémmiñu aji woor xetu gémmiñam moo gën a teey fa yàlla bis penc ba xetu parfum bi di ñuy wax misk li muy xeeñ neex nee na xet bi génne ci gémmiñu aji woor yàlla nee na xet googu moo ko dàqal moo ko gënal yàlla nee na ci xadis bi aji woor dina am ñaari mbégte yu ko ñeexal su dogee ki woor saa su wooree ba ngoon loolu ñëpp xam nañ ko ku woor ba ngoon bu dog jotee rek ndeysaan da ngay kontaan waaye su dajeek borom bi tamit dana kontaan ci koor googu mu doon def di santaane borom bi mun xadis boobu axrajahu ahmadu muslim nisaay mu koy wax ci mu koy leeral nag mooy mu bëgg wax ni bépp jëf rek mu di ci indi ak leeral maanaam sharxa bépp jëf rek bépp jëf doomu aadama bakkanam mën na ca am cër maanaam bakkan mën na ca dugg ci ngistal bu ko defee ñu gaaw la ko foofu yataajulu bi sawaban min al xalq maanaam xëy na jëf jooju ñu gaaw la ca jox sa yool bu tukkee ci mindeef wala maanaam mindeef fay la ko lu dul koor maanaam dafa bëgg wax ni rek ni jëf joo gis rek mën na am nit ki jëf ko ngir nit bëgg am tiyaabo nit ki mu ni waaye lu dul koor moom yàlla lañ koy defal kenn xamul tiyaaboom tamit ni mu day ni mu toll koor kuñ koy jagle mooy borom bi jëfi topp yi yeneen topp yi yëpp de da nga gis ne yeneen xeetu topp yi des ne ko mën a defal wala defaloo nañ ko keneen ku du yàlla ba mu des koor nee na koor moom ba ci kufaar yi kéeféer yi nekkul loo xamante koor dañ ko doon defal seen yàlla yi déedéet mu ne ndax koor kat dafa sori ngistal de waaw koor ndax dafa nekk loo xam dafa nëbbutu ndax yàlla daal moo tax nit ki da ko def parce que bu fekkente ne nii yàlla taxul nit ki mën na dugg bu amul ak ragal yàlla dugg néegam lekk naan mais la tax nga bañ ko def mooy ragal yàlla gi uteeg nee na ngistal li ñu wax léegi mooy ngistal nekku ci mu ne ute naag julleeg aj xëy na ngistal mën na caa nekk nauzubillah ci julli ba ci aj wala yeneen xeeti jaamu yàlla mu ne jëlee ci xadis yonent abi saïd moo ko solo radiyallahu anhu mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa baada allahu bi dalika wajhahu an innar 70 xarifan amul jaam buy woor benn bis ci yoonu yàlla ci yàlla maanaam yàlla tax loolu yàlla soril na xar-xanam ba safara lu tolloog juróom-ñaar fukki at Buxaari ak Muslim ñoo ko solo macha allah mu waxaat ba tey xadis ba Abdullah ibn Umar ibn al-As yonent bi nee na as-siyaam wal Qur'an yashfa'an lil abdi yawm al-qiyamah yaqulu as-siyaam rabbi mana'tu at-ta'am wa ash-shahawat bin-nar fashaffi'ni fihi wa yaqulu al-Qur'an mana'tu an-nawm bil-layl fashaffi'ni fihi fa yashfa'an yonent bi nee na koor ak alquran dañuy ràmmu jaam bi bis penc ba koor day wax ne man yow borom bi kii de maa ko tere woon a lekk ñam waaw maa ko tere woon a lekk de ak bànneex yi nekk ci bëccëg kon nag tinuma ci moom alquran moom it ni maa ko tere woon nelaw guddi nag ma tinu ci moom bu ko defee mu ne dañuy ràmmu jaam bi ñoom ñaar koor ak alquran aqsaamuhu ci la ñëw mu ne koor nag am na ay xaaj la koor dana séddalikoo ci farata kooru farata am na kooru sunna am ak koor gu ñu sopp koor gu ñu sib koor gu xaraam koor yi ñu farataal nag moom mooy weer wi ñu nekk nii fa sawmul mafruud huwa shahru ramadan al muazzam
aw sawmun awjaba al maru ala nafsi bi nadr kooru farata mooy kooru weeru koor wala xanaa nit ki am koor goo xam ne moo ko waral ci boppam nisër nit ki ne man de su ma amee nangam su ma yàlla xéwalee nangam danaa nisër naa wooral ko bis wala ay bis loola farata yaa ko farataal sa kaw sa bopp ngoo am na it koor yu ñu sunnaal wala ak yu ñu sopp mu ne fa huwa ma siwa shahr ramadan min sairi ayami sana am na koor yoo xamante yu ñu sunnaal ak yu ñu sopp yooyu mu ngi ci at mi biir at mi nga xam ne di bokkut ak weeru koor lu dul xanaa bisu iid korite ak tabaski ak ñetti fan yi ci topp ci tabaski mu ne ñetti fan yooyu moom lañu wax yamaatu sama bi ayaami tashriq moom la ñuy wax ayaamu tashriq yooyu daal mooy yi xaraam yooyu moom dafa xaraam woor korite tabaski bisu tabaski ak ñetti fan yi ci topp yooyu moom dafa xaraam lu ko mooy rek at yi ci topp at mi am na yoo xamante ni ci wàllu koor yu ñu sunnaal la yi dañ ko sopp mu ne kon woor bisu iid mooy korite bi ñu wax léegi ak tabaski ak ayaamu tashriq ñetti fan yi ci topp ci tabaski mu ne yooyu woor ko daf xaram am na koor bu ñu sib mooy bisu sikk bis boo xam dañ koy sikk sàkk mooy mu ne mooy bis buñ ne tey la weeru Shaabaan baraxlu am fanweeri fan bis boobu nee na woor ko dañ koo sib bisu sikk la parce que ñoom woor nañ ñii ne ñii di sikk sàkk feeñ naa feeñu too mu ne bis ba tey bokk na ci ñu sib nit ki di ko def bisu ajjuma kese nga jagleel ko ne da nga koy woor kooku tamit bokk na ci nga xamante ne nii dañ koo sib mu ne koor nag mooy ñeenteelu ponk ci lislaam farataal yàlla farataal gi mu ko farataal lu sax la ci téere yàlla bi ak sunna yaa alladina amanu kutiba alaykum siyaam yéen a ngi koy dégg ci saa su nekk waxtaankat yi di ko wax mu ngoo kon farataam mu ngi noonu yàlla ko farataal ci alquran yàlla farataal ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci weeru Shaabaan ci atum ñaareel ci gàddaay ga ngëneelam nag dafa am ngëneel moom koor ndax jaamu yàlla gi nga xamante ne ni moo ci nekk maanaam moo tax weeram woowule am ngëneel ci gum kowee yeneen weer yi ndax alquran bi ci ñoom bi ci yàlla wàcce mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na abi hurayra moo ko solo mu ne bi weeru koor ñëwaan yonent bi day wax qad jaakum shahru mubarak iftarada allahu alaykum siyaamahu tuftaxu fihi abwaabu aljanna wa tuxlaqu fihi abwaabu aljahim wa tuxallu fihi shayatin fihi laylatun xayrun min alfi shahr man xurima xayraha faqad xurim mu ne weeru koor bu ñëwaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara wax ni dikkal na leen weer wu barke yàlla moo ko farataal ci yéen ngeen woor ko yàlla daf ci ubbi bunti aljanna di tëj bunti sawara di ci jéng seytaane guddee nga ca goo xamante ni moo gën junniy weer képp kuñ xañ yiw wa ca nekk guddi googu mooy laylatul xadar yow de xañees na la yiwu bare wala xañees na la yiw yëpp rek yal na ci yàlla musal ba tey yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne dañuy tëj beneen xadis la mu ne weeru koor bu ñëwee dañuy tëj buntu sawara te ubbi bunti aljanna jéng seytaane bu ko defee malaaka mi day woote ne yow mi sàkku yiw ñu ne mooy ku bëgg maanaam kii sàkku yërmande yàlla bégal waaye kii sàkku def ñaawteef aw ay te na nga gàttañlu na nga toog moytul jëf ju ñaaw mi ngi noonu mu ne loolu malaaka mi loolu lay wax kii sàkku def lu ñaawteef nu ko teel bàyyil arrêtel ba weer wi jeex xataa yan qadiya ramadan ba tey abi hurayrata wa an abi hurayrata radiyallahu anhu annabi sallallahu alayhi wasallam qaala as-salawaatu al-xams wal-jumu'a ila al-jumu'a wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna idha ijtunibat al-kaba'ir yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na julli juróom jam di julli juróom ci mbooloo mi diggante julli juróom bu nekk di nga jullee suba ak tisbaar ak takkusaan diggante yooyu le boo ci defee bàkkaar yàlla da la koy baal diggante ajjuma ngay fexe ba julli jumaa diggante boobu ajjuma ak ajjuma mu ne ba tey bàkkaar yi yàlla da la koy baal weeru koor bàkkaar yi ñu ci def yàlla da la koy baal mu ne su fekkente ne nii mu ne nag bu ñu ko waxee moo ne mooy bàkkaar yu ndaw yi idha tunibatil kabaa'ir su fekkente ne teet nga maanaam bàkkaar yu mag yi moytu nga ko boo ko moytoo ci la yàlla baal sa bàkkaar yu ndaw yi moom as-salawaatul xams wal jumaa ila al jumaa wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna idha tunibatil kabaa'ir xadis boobu rawaahu muslim mu ne ba tey beneen xadis abi hurayra muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku woor weeru koor ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaaba yàlla jéggal say bàkkaar yi nga jiituloon mu ne man saama ramadan imaanan wa ihtisaaban
xufira lahu maa taqaddama min dambi mu ne ay min adunubi saxair mu ne lu ci nam mooy bàkkaar yu ndaw yi nag say bàkkaar yu ndaw yu mag yi moom fokk rek da nga koy tuub génn ca mu ne nag weeru koor dog ca loolu dañ koy moytuloo jullit di ko moytul dañ ko koy tiit lu nit ki war a tiit la bañ ko def ndax xam nga ni woor weeru koor kon ponk la ci ponk lislaam wax nañ ko ku ko màbb rek màbb nga lislaam du mën a saxee lu dul ci ay ponki juróomam mën a wax ni da ngay def bi bàbbale déedéet ku dog ci bëccëg weeru koor te tey ko te amoo ngànt mu ne kooku de mbugal mu tar te métti moo koy ñeel te bis bi nga dogoon sax donte woor nga ko doog boo ko wooree ak def kafaara du wala yusna an yawmi li aftaru siyaama dëhr mu ngoog bëccëgu weeru koor nga dog ci tay ko boo doon woor li des ci jamono bi yëpp sa dund yëpp sa jamono du tax nga mën koo fay mu ngoog mu ne Abi Hurayra radiyallahu anhu wax na ni Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ku dog ci weeru koor benn bis te amul permission bu la yàlla wax ni man nga yàlla moo la yolomal boo doon woor jamono yëpp du tax nga mën koo fay donte le woor nga jamono yëpp man aftara yawman fi ramadan fi ghayri ruxsa raxasaha allahu lahu lam yaqdi anhu siyaama dahri kulli wa in saamu mun xadis bi maanaam li muy wane mooy dafay wattandikuloo lii ak wattandikuloo gu tar ku ci ki nga xamante dafa ñeme xorma yàlla yi ku ñeme yàlla dëgg ngay def li nga xamante ne ni barrage la yàlla dafa ni bu ko bët nga dem def ko te mooy dem dog ci koor yéen ci musal mu ne waaye nag wala sa fii sa dun li ba bi taw ba waaye du tax nag ñu ne la buntu tuub dañ ko tëj ci nit ki ci jaam bi déedéet mu ne ku tuub dellu rëccu ca la nga defoon yàlla nangu la tuub jéggale incha allah bu neexee yàlla mu ne innahu tawaabu rahim comme la mu wax ca laxtari yu kon waaye jullit bi daal na moytu mu ne bi ma yasbutu shahr ramadan weeru koor ci nan lay saxee borom xam-xam yi mu ne wali ëpp ci ñoom li ñuy wax jumhur dañoo dëppoo ni weeru koor du sax lu dul dañoo gis weer waaw ndax mu ne sallallahu alayhi wa sallam waxam jim ne suumu li ruyati wa aftiru li ruyati fa in gumma alaykum fa akmilu iddata shaaban 30 yawm woor leen bu ngeen ko gisee dog leen bu ngeen ko gisee su fekkente ni dafa niir dafa ñiis maanaam dafa lëndëm bu asamaan si lëndëmee matal leen weeru shaaban baraxlu fanweeri fan mooy liñ defoon rek ren ji tamit mu ne dina doy nag ci weeru koor su fekkente ni benn jullit la moo ko gis waaye xam nañ ni ku màndu la ku dëggu la kooku mën naa woorloo mbooloo mi fa ida ma shahada shahidu adlin bi anna wara su fekkente ni nag seede na ko am na seede ni mu gis na weer wi wajaba alayhi waa kay mu ngoog su fekkente ni am na ku ko seede moom na war na moom dafa war na ci moom mu woor ak ki nga xamante ne nii seedeel na ko wan na ko ba kooku seede ni gis na ko mata yajibu ala mukallaf sawmu ramadan mukallaf bi kañ la woor di war ci moom mu ne laa yajibu ala mukallaf sawmu ramadan illa ida sabata ru'yat hilali waaw ngoog mukallaf bi kon mu ne woor weeru koor warul la lurul dafa maanaam ne weeru daa feeñ fa man shahida minkum shahra falyasumhu waaw weeru daal foog mu jot nga mën ko woor waaye boo nekkoon da ngay woor koor ci beneen weer du sotti mu ne maanaam aaya bi képp ku gis weer ci nekk mukallaf war na ci moom mu yéene woor waaye war na ci bi nga ko gisee tamit mu xamal ko nit ñi waaye mu wax ko xaakim kay fay atte lislaam mu ne moom gis na ko ci jëmmam su fekkente ne ni ku baax la waaju ku xam nañu ku yiw la macha allah war na ci nit ñi kat kon ne na ñu woor war na ci xaakim bi ñu dëggal ko woor ñu dëggal ki nga xamante ne nii moo gis weer ba pare ñu woor ànd ak moom su fekkente ne nii nag xaakim bi dëggalut ko kooku su boobaa ngir ñu xëy na ci ñuy wax ci ak mandoom kon su boobaa moom mooy woor waaw fa in shakka fi ru'ya wa lam yajid man yashhadu lahu annahu ba tey su fekkente ne nii dafay sikk sàkka ci moom waa ji ni gis na ko wala gisu ko
te amul mënta wax ni am na ku koy seede bu waa bu mu woor léeg-léeg day am bëri na léegi yëgg fa la rek waaye tell na waa ji ne kii ni gis na weeru fële nangam nangam te boo gëstoo yaakaar naa li may wax xam ngeen ko la ñu bëri xam nañ ko macha allah mu ne li ñu xam daal mooy weer moom ñaar fukk ak juróom-ñeent lay nekk ci lay faral di nekk weer loolu mooy li nga xamante ne moom la ñu xam mën naa ñëw nag nekk fanweer moo tax mu ne war na ci jullit ñi ñuy fuglu weer yu ne ba am ñaar fukki fan ak juróom-ñeent nañu fuglu weeru nañ ko xool suñ ko gisul rek ñu matal fanweer mooy yonent bi mooy li ñu wax xadis bi ñu wax sànq yonent bi moom moo ñëwaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxam jëm ne suumu li ruyati wa aftiru li ruyati fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana yawman mu ne nag dina doy buy ci weeru koor su fekkente ne nii kenn ku mandu la mu xamal nit ñi ne gis na weer mu ne boobaa dana doy waaw buy ci weeru shawwal du doy waaw du doy ci benn fële dafa ni su bu dee ci gis kii bi la kumte koor gi ñu war a kenn ku mandu bu ko gisee wala mu gis ko ak jigéen lépp ci borom xam-xam ne nañ mu ne mën nañoo woor buy ci weeru shawwal nag du doy su boobaa moom kott noonu moom kese moo ko gis wala mu ànd ci ak jigéen mënta bal laa budda min shahada rajulin aalim ñaari góor yu mandu daal fokk ñoo koy gis wala boog mu ne kenn ku mandu ànd ak ñaari jigéen mu ne loolu ci li jumhurul fuqaha macha allah man yajibu ali sawm kan la koor war koor nag mu ne kan la war koor war na bépp jullit bu am xel yajibu sawm ala kulli muslim aaqil baligh qadirin alayhi min ghayri mashaqqa baligh koor kan la war mu ne koor war na bépp jullit bu am xel ba pare majeur nekk mukallaf ba pare am kàttan ci koor ndax aaya ba macha allah mbokk mi jaar na ci keroog Modou Bachir la nga man ko ci maanaam sa wàllu yaram nga xam sa santé macha allah xam naa dañuy taxaw foofu rek incha allah di ñaan yàlla mu nangul ñu suñu koor nangul ñu naafile sarax yi macha allah ñu ngi ndokkeelaat ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah in uridu illa al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh